gëm naa ni ses premiers deals avec le président de la République ça date du 17 ou bien du 12 septembre 2012. deal. lu leer laa la wax président Macky Sall ak Karim Wade musuñoo réeroo Karim Wade fii la taxaw ne buggul grâce. jëlul grâce bi. tey bu taxawee di menacer naan damay jóge PDS suñu ma amnistie. il fait de la surenchère. il a demandé à ses députés ñu bañ a voter. ñu bañ a voter. ay dóor yi soxna si. Cheikh Sidi Makhtar Mbacké. Cheikh Sidi Makhtar Mbacké defe naa moom la de. waaw. ci ay jamono. mooy Cheikh Matalé non. waaw. defe naa moom la. moom la waaw. kooku génne Karim Wade dëkk bi. kooku la ko président booleel mu génne ko dëkk bi waaye léegi dama leen di laaj kooku bi mu génnee àddina ak léegi lan moo tax Karim Wade du ñëwul. man sama xalaat déet y a un deal. déet dama ne bu dee kooku ko génnoon. dëkk bi mu rusoon kooku. ne mënu ma fee ñëw parce que dafa am lu ma tënkoon sama bàyyi murit la extra. kooku jóge na fi lan moo tax Karim Wade ñëwul. mais dama lay relaxé Karim dafa bëgg a engagé xeex boo xamante ne moom du ci ñàkk sax ay weyam. loolu du xeex. Machiavel waxul loolu. Machiavel nee na xeex. d'accord xeex boo koy def. waaw. doo ko reporté nee na bés boo ko reporté à la page 15 le prince moom moo ko wax. boo ko reporté bés boo ko bëggee defaat. ça sera à ton propre désavantage. dama ne rien n'est exclu aujourd'hui. rien du tout. pour ce qui est de Khalifa Sall. parce que yow 2019 Wade dafa ne xotti leen seen carte d'identité yi dem Conakry. maanaam foog nga xam terme de référence. ok li ñu waxtaan Conakry entre Alpha Condé Macky Sall ak Abdoulaye Wade. Wade bi mu ñibbisee daa noppi. noppeem googu moo favoriser Macky Sall dañu waxante dëgg. mais Abdoulaye Wade ku mu adubé woon Macky Sall dem deuxième tour. lu tax man gëwuma amnistie. waaw mooy li ngay wax demande. dafa nécessité woon un coût exorbitant. de dépenses, c'est des milliards, d'efforts, de réflexion, de sacrifice et de risque. man ci lu ma xam Mimi Touré mais buñ ko bàyyi woon am na benn porte-parole communauté bu mag boo xamante ne Mimi Touré pare woon na boo deful ndànk pour woolu ko. pour ñu woolu ko. lu leer laa la wax. woolu ko ci Mimi Touré kaful woon ci ay traque des biens mal acquis. loolu daf koo junj maa ngi taxaw c'était à Grand Yoff chez elle. maa ko fekkee loolu man dama am chance su fekkee soxna Serigne bi chance su fekkee laa am. ok. tu comprends. ok donc xaaral rek c'est-à-dire xam nga man lu tax man gëmuma loolu. waaw mooy dañoo mobiliser ñu ne. ñu def ci xaalis. Karim man damaa jàpp ne daf ñoo yoral 138 milliards. loolu ay magistrats assermentés yu prêter serment ñoo ko wax. Khalifa Sall 1 milliard 800 nangam daf ñu yoral 5 millions d'amende ba pare loolu sax man bon l'autorité de la chose jugée mënoo ci wax. ok mais man ñoom ñaar su ma leen di gis. loolu mooy nekk sama logiciel man. damay jàpp ne ñoom ñaar loolu la ñu yore. Karim Wade ma nga feer Qatar xam naa lenn moom ci Karim moom. mooy xaalis bu bari la yor. guddi yi bu bari la yor. maanaam bu duggee ci dëkk bi. yor appareil. waaw non ku naqaree tey lay doon bu dee waruñu ko. xaalis bu bari la yor sëriñ bi. Karim Wade xaalis bu bari la yor. appareil am na ko xam nga ne PDS appareil la. absolument. maanaam Karim Wade bu dugg ci dëkk bi fii nii bu dee moom li mu waxtaan ak président c'est-à-dire tënk nañ ko acté ko mu mën a nekk candidat wu Macky Sall. non Karim Wade ko jafee téye lay doon. ok bu dee war amu ci. kon bu ñëwee xaalis bu bari la yor de. kon bu ñëwee du fàtte nag. que ni. wàllu askan wi li ñu am les 450 000 voix. moins de 500 000. waaw y a la caution morale de Yewwi. te boo nee Yewwi da ngay wax OS. moi je dis juste une chose. mooy Karim Wade. eh bien Mansour sax dafa wax ne xaalis bu bari rek la yor. mais moi je vous dis que ni Karim Wade nee na téye na plus de 1000 milliards. le quart du budget du Sénégal. est-ce que vous m'entendez waxuma 1000 milliards waxuma 1000 milliards. daa xëcc ci kenn guddi yi. moi je vous dis Karim Wade nee na. moom téye na plus de 1000 milliards. ay leer. kenn du ko gis. man et il va écraser le président Macky Sall. te bi muy wax loolu mu ngi ci kaso bi ñaar ñetti nit xam nañ li may wax. eh bien wasalaam. en fait Macky Sall. sérieusement bëggul woon ñu jàpp Khalifa Sall bëggul woon ñu jàpp Karim Wade. parce que président Macky voyage bi njëkk États-Unis bi ñu ko falee
2012 dafa yónni Robert Bourgi boo seeti Karim Wade non boobu c'était en France bi mu ko seeti jee daf ko xamal ne ko président dafa bëgg nga transiger man source yi ma am loolu lañ ma wax mais Karim taxaw fi mu taxaw dëggal boppam ne ko 0 + 0 = 0 du ngeen gis dara mais ñàkk gis dara ak ñàkk a denc bokkul man daal du ma wax ay montant mais Karim moom yor na xaalis non man maa wax montant man kay. man xam naa ni Karim dafa dile loolu laa gëm dafa dil dafa dil xam naa ni Idrissa Seck dafa dil man loolu laa gëm quoi maanaam ñi nga xamante ne bii yaa ngi dégg am nañ yenn exigence citoyenne yi mais ay Karim Wade këfu leen absolument dañu waxante dëgg dans les grandes villes non ay Karim Wade këfu leen mais Karim Wade dafa day bénéficier wu loo xamante ne papa moo ko liggéey c'est-à-dire Wade dafa créer ay nit Abdou Diouf dafa créer ay nit Senghor dafa créer ay nit mais nañ ma wax aujourd'hui tey sur l'espace politique wala économique kan la Macky Sall créé man procès man damaa bëgg mu am te Sonko bëgg na mu am Adji Sarr it bëgg na mu am. yaa ngi dégg ok bés buñ ko ubbee dinaa ci wax loo xamante ne président moom la njëkk a wax loo xam ni kenn waxagu ko mais Mansour say source aussi fan la pare naa ci bàyyi ba ñu ubbi procès bi nga xool dinaa ci wax joo xam ni kenn mosu ko wax